dikkati naa ana ñu doon wax ay du yem ci bopp borom tribune yéene kaay ne ma ñeenti nit daanooti nañu daal di faatu ci réewum Sénégal bu ñii di gàmmu yéene kaay bi naan man ñeneen moom ñi ngi raas dem dëgg ci Ndakaaru ay sàcc ay agresseur daal di rax ci xew mi ñu jël ay grande surface daal di leen di caxat-caxatee ay téeméeri woto ñu daal di koy jël daal di koy taal ci anam woo xam ne jaaduwul yéene kaay bi naan man lii sa ba nga xam ne mooy bu awun sane dañ koo attaqué daal di koy taal l'armée bëggoon intervenir soxna ya daal di bloqué l'armée bi source a naan man la ma wax la rek de bu ñii di gàmmu daal ñeneen a ngay raas déem benn manifestant bu ndaw moo faat beneen xaritam ci manifeste démb yéene kaay bi naan man ci la amee daal di am ci ngoonuk démb ca usine benn tali ñaari xale yéene kaay bi naan man benn saak boo xam ne dañu koo sàcc ci benn boutique ca werante googee la benn xarit ba daal di jël beneen xarit ba faat laataa moom Basirou Sarr ñu faat ko ca Pikine source a naan man Cap Skirring am na keneen koo xam ni faat nañ ko fa Vox Populi naan man mbir maa ngi gën a ñaaw moo tax l'armée ci boppam daal dinañ koy andi fii ci xàlluk Ndakaaru yi am na ci xàll yu bëri yoo xam ne l'armée baa fa taxaw communauté internationale amul njaxle ci li nga xam ne am na ci réewum Sénégal France naan tiit na ci violence nga xam ne yeewu na ci réew mi CEDEAO di naqarlu yile violence te naan nañu défendre Sénégal gi nga xam ne jàmm ak dal lañ ko mës a xamee ci àdduna wërngal këpp Union africaine naan nit yi sañ wax ci réew mi te ñu tënk leen nañ ko bàyyi nañu bàyyi liberté d'expression am ci réew mi ku bëgg manifester nañ la bàyyi nga manifester waaye nag ci kaw loolu nañu respecter force de l'ordre yi waaye tam respecter loi yi ci réew mi secrétaire général bu mbootaayu xeet yi ne dal rek Sénégal ànd leen ak retenue te ngeen dal Amnesty ak Reporters sans frontières naan lii raam ci ñag wi la jëm nan ca wax Vox Populi naan man ba tey xalif yu Medina Baye ak yu Touba day ña nga yëkkati seen kàddu Cheikh Maay Ñas dal bu baax ci nguur gi waaye tam dal bu baax ci opposition bi mu naan bàyyi leen ndaw yi ngeen di ngemb ñuy dem di faat seen bakkan ci yile xeex Sëriñ Muntaxa naan bépp manifestant boo xam ne dégg nga ndigal te nekk ca Touba ñibbil UNIS naan coow li daal Ousmane Sonko na def boppam prisonnier daal di dem su ko defee ñu mën a attewaat mbir mi xool ni mu mujjee jàmm daal di am ci réew mi Idrissa Seck naan dara coow li daal état de droit la ñu war a teg ci réew mi te buñ bàyyee lii mu jàll nag moom mar day taali mooy am ci réewum Sénégal ma nga naan Ousmane Sonko waxtu bajjantu ni xale daal moo jeex ci réew mi te lii nga xalal xale yi prétexte la ngir yeneen acteurs yi nga xam ne ñee ngay gàmmu ñee di ras dem ngir ñu mën a attaquer suñum réew Alioune Tine moom ma nga naan président Macky Sall waxal 24 heures yéen kaay naan Sénégal lañ ci guuta te dara yóbbeewu ñu ko lu dul wàllu politique l'observateur naan takk der ba nu attaqué woon faatuwul te fi mu ne l'armée bi ci boppam daal dinay génn l'indépendant naan communauté internationale jaaxle na El Hadji Dia ambassadeur ci le point yéen kaay naan fi mu ne daal ay mercenaires lañu yor yoo xam ne ay taalkatu réew lañ waaye askan wi dëgg-dëgg wi nga xam ne na xam na boppam mi ngi nekk ci ginnaaw président Macky Sall le soleil yéen kaay naan fi mu ne daal ordre bi mi ngi teelee désordre bi Dakar Times naan ñu cam fi mu ne àdduna wërngal këpp ngi xippi seen ba teg ko ci réewum Sénégal le thème moo yéen kaay naan ñaari fan la manifeste yi am ña nga xam ne ñoo faatu ca bés bu njëkk ba juróom-ñeent ñeneen raxaat ci fi mu ne fukk ak juróom ciy bakkan rod na l'armée ci boppam la ñu mujj génnee ngir askan wi mën a yam ay taal yu métti ak i caxat-caxatee daal di am diggante Ndakaaru Mbuur Ziguinchor ak Saint-Louis CEDEAO Union africaine ONU France ña ngay sàkku nag dal ci réewum Sénégal kër Antoine Félix Diome ak Aly Ngouille Ndiaye ñu attaqué ko ca Touba l'enquête quotidien naan man manifeste yaa ngi am baatu bakkan yi gën a sakkan ci réewum Sénégal le quotidien naan kon ñi gàmmoog ñi raas dem rek samba booyi soobu nañ ci mbir mi fi mu ne di jël la nga xam ni waa bitim réew ko moom waaye Sénégal ay góor yu liggéey ñu daal di koy caxat-caxatee jàngu bi dem na ba naan xale yi dal leen libération yéene kaay naan man Serigne Mountakha daal ma nga naan manifeste yi moom na dakk ca Touba te naan bëccëgu démb rek lu tooru ci juróom-ñaar ci bakkan daal dinay rot ci mbir mi Alioune Tine naan jàmm moom Sall ngaari lu mu jàpp te mu ne ci dënnam na ko bàyyi na woote ay waxtaan yoo xam ni daar lay doon ñu xool nu ñu wutee saafara ci lii Tribune yéene kaay naan man ña ngay woo média yi ngir ñu ànd ak responsabilité yoor naan man ak lu mu métti bu leen fàtte ni Serigne Saliou Gueye noppiloo nañ ko te fukki fan ak ñaar ci tey noppi googee am na ko ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm